mbokk yi salaamaaleykum wa rahmatullah tey dañuy waxtaanee concombre muy fruit bu am solo wala ñu ne légume bu am solo en tout cas botanistes yi moom jàpp nañ ne concombre fruit la waaye toggkat yi moom légume lañ ko considéré waaye loolu débat bu gudd la def différence ak fruit ak légume débat bu gudd la kon nañ bàyyi débat boobu te ñëw ci njëriñ concombre nag dafa am ferñeent yu am doole yi ci làqu cucurbitacine lignane ak yooyu ñu tuddee antioxydant moo ko jox sax njëriñ li ak ndox mu bëri ma ci nekk lépp 90% daanaka 95% concombre ndox la waaw gis nga concombre tey boo amee ay sànn di ko jëfandikoo day rey say sànn concombre bu verte bi nii rek boo jël nii rek nga daggate ko rek ak xollitam yi nga lekk ko noonu rek dafay rey say sànn xam concombre boo koy jëfandikoo jarul nga koy xolli bu dee nag concombre bi dañ ko bay ci mbay mu sell amul yooyu ñu tuddee pesticide bu ko xolli ndax lépp ci ferñeent ci xolli di la nekk kon concombre dafay rey ay sànn concombre dafay faj grippe ci lu gaaw gis nga boo amee grippe bu dal concombre nga ràppe ko nga paccal ci limon lekk ko noonu benn fan ñaari fan nga tàggoo grippe ba concombre dafay aar rein da lay dimbali ci feebar rein yi dafay yombal transit bi day tax nga gaaw a reesal dafa baax ci jigéen wérul buy jëfandikoo concombre day tax bu sonn ci ëmb ba waaye doom ji sax bu muccee dafay ñëw indiwaale wér-gu-yaram concombre dafa baax ñi nga xam ne seen yaram dafay sadd yaram bi day sadd waaw ñi nga xam ne day am jafe-jafe reesal sànq maa ngi wax yi nekk ci ferñeent moo tax concombre am na xeeti cancer yi nga xam ne mën na cee aar nit ñetti cancer yi di dal jigéen muy cancer bi jàpp ovaire cancer bi jàpp wenn cancer bi jàpp cër bi ñuy tuddee endomètre cancer yooyu ngay jëfandikoo concombre mucc nga ca bu la ci dal loo mën a traité woo baax na waaye boole ci di jëfandikoo concombre bu dee góor ñi cancer bi jàpp prostate concombre baax na ci di ko jëfandikoo waaw boo ko tàmmee sax mën nga mucc ci cancer bi boobu mën nga dund ba faatu du la dal leneen li ñuy waxaat mooy concombre boole koog ndox xooj ko ci ndox di ko naan dañ ko digle kon jëlal benn doomu concombre nga dagg ko dagg yu ronde ay rondel nga def ko ci sa karaafu ndox lu tollu 1 litre ndox bu dee ñaari concombre mën nga def 2 litre ndox de toute façon quantité boo ci def baax na concombre bi saf ci ndox mi rek kon concombre bu ñu xooj ci ndox nga jël doomu limon tamit nga daggate ko tëbbal ko ci biir nga xooj lépp bàyyi ko ci 2 heures temps nga tàmbali di naan mën nga ko denc sa frigo soo soxlaa naan nga naan kooku dañ kaa dégle parce que dafay seral biir yaram boo koy jëfandikoo bu dee da nga amee yaram bëgg a wàññeeku tàmmal ko sa bopp dafay wàññi yaram day tax sa yaram du manqué ndox dafa baax ci tension bu yéeg dafa baax ci ñi nga xam dañoo am jafe-jafe reesal bu ñu lekkee lañ lekk dafay yéex a rees dafay dindi say mbalitu yaram li ci toppaat mooy concombre boo ko defoon tey lu mel ni jus bu dee am nga mixeur nga mixé ko waaye boo koy mixé wale koog limon mën nga sax bu tuuti jinjeer nga def ci waaye nag concombre bi ëpp ndax jus de concombre lañ wax kon jus de concombre nga di ko jëfandikoo dafa am njëriñ ndax moom it détox la day dindi lépp luy mbalitu yaram dafay faj tension bu yéeg waaye boo bëggee am un ventre plat ñiy jàmbat biir dama amee biir lan mooy wàññi biir nañ ko tàmmal seen bopp defar jus de concombre di ko jëfandikoo soo bëggee rajeunir sax dellu ndaw di ko jëfandikoo dafay yanjal deru yaram waaye dafay dooleel système immunitaire day dooleel say soldat yaram nga defar jus de concombre nga ciy naan suba ak ngoon kaas waaw boo mënul defar jus bi nga defar eau de concombre mooy li ma leeral sànq concombre bu ñu xooj ci ndox bàyyi ko ci boole ko tuuti limon di ko jëfandikoo kooku it njëriñ yi kese la kon nag concombre ngeen déggee ci ne lu bëri njëriñ la te lu mat a fonk la. concombre est-ce que xam nga ay njëriñam sa wér gu yaram. asalaamaaleykum j'espère que nañ ci jàmm. concombre dafa nekk lekk bu am solo boo xam te ne seeram dafa aajo bu baax a baax soo ngi xam nag yan njëriñ am sa wér gu yaram. vidéo bi ne seetaan ko ba mu jeex te bul ci bàyyi dara soo paree da nga ko partagé ak say morom ndax ñëpp ñu say jëriñoo waaye bul fàtte surtout abonné ci page bi ndax suñ benn vidéo bañ laa rawate incha allah. ma xóotal argumenté tijji yaatal. concombre dafa nekk lekk boo xam ne dafa am solo bëri ay ferñeent baax sa wér gu yaram bokk na si ay ferñeent yi nga xam te ne am na ko am na ay vitamines yu bëri rawatina vitamine K ak vitamine C donte nag moom bëriwul trop vitamine C waaye tamit am na ay minéraux yu ci mel ne magnésium potassium waaye yamu ci am na ay fibres alimentaires waaye tamit am na lu ñuy wax ay antioxydants mu nekk ay ferñeent yu am solo yoo xam ne sa yaram moom forcément da koy aajo léegi nag moom concombre lim la mën a andil sa wér gu yaram bëri na bis njëkk dafay favoriser sa hydratation parce que moom dafa nekk lekk boo xamante ne dafa bëri ndox ci biir donc boo ko lekkee dafay rafraîchir daf lay hydraté waat surtout nag bu nekkee da nga koy consommer ci jamonoy tàngaay ñaareelu mbir bi mooy moom concombre daf lay mën a jàppale bu baax bu nekkee da ngaa nekk ci régime pour perdre poids wala sax nga bañ jëlaat poids da lay jàppale bu baax a baax ci loolu parce que moom
ñetti mbir yi tax na loolu moom da la ci arrangé. bis njëkk mooy concombre dafa nekk lekk boo xamante ne bëriwul calorie, dafa pauvre en calorie, donc da la mën a andi surplus de calorie boo xamante ne da lay yokk poids. ñaareel bi moom dafa riche en eau. waaye ñetteel bi surtout dafa bëri la ñuy wax fibre alimentaire. moom concombre dafay contribuer sa santé cardiaque, maanaam sa wér-gu-yaramu xol da ciy jàpp bu baax a baax, ndax potassium bi ci nekk dafay jàppale say muscle bu baax a baax, rawatina sa xol. waaye yamu ci dafay maintenir équilibré sa pression artérielle. ba léegi moom concombre dafa baax ci la ñuy wax digestion. bu nekkee da ngaa bëgg lekk sa lekk di rees sans problème, utiliser le concombre ci lekk bi moom da la ci jàppale bu baax a baax, parce que fibre alimentaire yi ci nekk da nga waxoon naa leen ni bu nekkee da ngaa bëgg ci jëfandikoo fibre yi surtout da nga consommer ak xolit bi ndax moo la ci gën a arrangé. waaye fibre yooyu noonu daf lay mën a permettre mun am transit bu baax, maanaam digestion bi lekk bi di jàll sans problème. waaye beneen bi dafay nourrir ñuy wax le microbiote intestinal, maanaam microbe yu baax yi nekk sa biir daf leen jàppale, daf leen dundal, parce que yooyu dañuy jàppale bu baax a baax sa digestion. waaye yamu ci moom dafay prévenir lu ñuy wax constipation, maanaam soo bañee constipation di la dal lu bëree bëri del boole concombre sa lekk. beneen bi ci ay njëriñam sa biir yaram ba léegi mooy moom concombre dafa riche trop en antioxydant, bokk na si les flavonoïdes mu nekk ay antioxydants yu puissant, dañuy xeex lu ñuy wax le stress oxydatif, waaye tamit dañ lay jàppale sa yaram bu baax a baax boo doon oxydation sa yaram du gaaw a ras, du gaaw a màgget. moo tax ñi di def cosmétique dañuy faral di utiliser concombre bu baax ci seeni produits. yamu ci ba léegi moom concombre dafa baax ci say yax, parce que vitamine K bi ci nekk dafa nekk loo xamante ne dafay dëgëral sa yax, waaye tamit dafa baax ci coagulation sanguine bi. mën nga consommer ci façon yu bëri, mën nga ko lekkee noonu cru, daggate ko lekkee ko noonu, waaye tamit mën nga ko boole ci salade def say marinade, waaye ba léegi tamit mën nga ko def jus di ko naan. waaye bu nekkee bëgg ngaa jëriñoo fibre alimentaire yi bu baax a baax, bul fàtte raxas ko ba mu set, boo koy lekk nga boole ko ak xollit bi incha allah. kon tey loolu nekkoon vidéo bu ñu andi woon ci concombre jox ay baax-baaxam ci wér-gu-yaram. bu nekkee amal njëriñ bul fàtte bind ñu concombre ci commentaire yi te di daje ak yéen ci beneen vidéo ak beneen thème incha allah. jaa ngeen jëf.